asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma andi aw waxtaan woo xam ne maa ngi ko jëmee ci doomi jullit ñi ci jamono bu lëndëm bii nga xam ni ñu bari dañuy ŋàññi lislaam tey wax ni ñoom ay doomi jullit lañu. Vidéo yaa ngi viral. am na soxna su naan King Mandela yaakaar naa d'origine française la faral di évoquer ayatul askam yi di wax daal ñàkk maanug lislaam xëy na joxul cër jigéen, joxul doomu aadama liberté, lu tax mu koy tere champagne, lu tax mu koy tere mooy di wax yu mel noonu. léegi na day xaw a neex ci borom xel moo xam ni dafa bëgg liberté te àdduna liberté amu fi. dafa mel ni bëgg drogue rek du tax nga dem jëfandikoo drogue, bëgg itam ray bakkan du tax nga war a dem ray bakkan, bëgg a yor arme itam du tax nga dem rek yor arme. mooy àdduna moom liberté suñu borom bindu ko ngir liberté. ñi taxaw di ŋàññi islam nag ci ay atteem ak yooyu ak ñàkk maandoom ak yooyu nga xam ne tuuma képp la, yàlla la ñuy tuumaal di atte suñu borom ci xel. te doomu aadama mënut a bañ a nekk ci diine, diyaanaa di bari na waaye koo gis rek muy ci diine. maanaam diine ji ba xam yàlla gërëm na ko wala gërëm ko, ba xam si ki nga xam si nee na gëmul dara mooy diine ji mu nekk mooy diine ñàkk a gëm dara. mooy moom bu ne néew ma ci benn diine, ne ko diine ji nga nekk mooy diine yi gën a diine yi bañ a gëm benn diine, waaye faaw mu ngi ci dara. adduna bi nag dafa am borom. fi mu toll boo gisee ni àllarba yi demee di dellusiwaat, alxames di demee dellusiwaat, heure bi dox da nga yaakaar ni lii doomu aadama ko def. doomu aadama dafa moomul àddina de, àddina dafa am borom. borom bi nu bind def nature bi ak horizon bi ñun ñu mën fi dund, def fi yeneen xeetu ndundal ñu fiy dund. borom booboo moo dogal noo xam ne moom lañu war a nekkee. li nga xam ne société tey boo ñëwee day am ay conditions yoo xam ne mooy tax nga mën a nekk société ba di liggéey. bu dee entreprise itam noonu, bu dee li ñu tuddee ay procès verbal wala protocole d'accord, amul benn mbir moo xam ne loolu amu ci. ba ci kër boo fi nekkee am na noo xam ne noonu ngay nekkee ci biir kër ga. addina yi itam dafa am nu fi mën a nekkee. fi mu toll képp ku bëgg a soppi loolu ni léegi man dootuma lekkee gimiñ nopp laay lekkee, dugalal leen ma ceeb bi ci nopp bi nis tuuti rek moo xam ne yëfi daf lay def. képp ku ni léegi cër bu nekk nga wutale ko ni léegi dootuma waxee gimiñ waaye bët laay waxee, dootuma xoolee bët waaye gimiñ laay xoolee, loolu du sotti. kon yow xamal ne dafa am nu suñu borom dagg indi la yow nga war cee dund yow nit ki. même su ma waxagul jullit bi sax naa ñëw ci ab jullit moom ci bii jamono ak ñii wax yi baree ci tuumaal lislaam ak yooyu, jullit moom nan la ko war a déggee. ndax am na soxna soo xam si ni ma ko waxee ni King Mandela la tudd, di faral di évoquer ay mbir. te boo xoolee islam moom boo demee ba koy sikki sàkk rek gëmatoo ko, ndax gëm ànd ak sikki sàkk. soo xoolee ci ahkaam yi nga xam ne mooy attey julli wala yooyu, soo nekkee di sikki sàkk ba xam matal naa wala mataluma rek ñun la jàppal ni mataloo. sooy sikki sàkk ba xam toj la nga wala toj la woo ñun la jàppal ni toj la nga, ndax sikki sàkk ànd ak ngëm. sikki sàkk ni mu mel mooy nga jàppoon ci mbir ba mu dëgër, jàpp ci buum goo xam ni dafa dëgër, ngay sikki sàkk ba xam jàpp naa wala jàpp ma, wala ndax fi ma jàpp dëgër na am déet. boo bàyyi rek di rot. sikki sàkkaay loolu mooy yox yoxi. ci biir jamono nag am na soxna soo xam si waxtaan ak Ahmed Cissé di indi ay série de questions donte man lu baax fu ko nit ki defee rek ma apprécier ko. ndax ginnaaw nag bu nit defee lu ma jàpp ni dafa juunu, damay yëkkati kàddu ni ànduma ci. su defee lu baax danaa war a apprécier ni lam def baax na. kon man nazariyan ci kaw Ahmad na mu waxtaanee donte moom wax ko xam-xam moom soxna si am xel lay wax mu koy tontu ci xel. diine nag du xel kese moom. fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabatil aqli. du caagi ne waaw maa ngi jégul dog boobu. kon Ahmed Cissé man damaa yaakaar ni loolu mu def foofu tontu na ci am xel. te diine moom du xel képp sax waaye ba tey baax na rek, ndax nit ki moom mooy boo ko mën a delloosee baax na. donte nag doomu aadama moom njortam la am. na jullit ñi bañ di focaliser wu ci wàllu vidéo bu nu gis nii rek, ndax mën naa am sax mu nekk combine.
man mën naa combiner ak kenn ni ko bu ma defee live duggal waxee nii après ma tontoolo nii ñu waxtaan ba juboo mu dugg loolu sax mën na nekk doon loo xam si dañ ko monter toute pièce waaye li am solo mooy jullit bi moom bu ñëpp doon jéem a bàyyi l'islam du caagi ne day xool ni diw génn na ci l'islam comme ni fi soxna soo sa defoon muuru fay nara muuru rek ñu bari dem muuru ginnaaw bi mu muriku ñu bari di muriku diine day bañ taqalit mooy toppandoo waaye iqtidaa la nangu mooy roy ba pare day tege ci kaw ngëm ñu bari ngi génn nii ci l'islam ci ji jamono man dama cee xam yu bari kaa yu bari ñoo xam dañuy génn ci l'islam te leen ko yóbbee mooy kasratu su'aal bari laaj te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis boo xam si yaakaar naa Suraaxata ibnu Malik sababu aaye bi di wàcc ni yaa ayyuhal lazina amanu la tasalu an ashyaa in tubdu lakum tasukum wa in tasalu anha hiina yunazzalu al-qur'aanu tubdu lakum afallahu anha waaye boobu nee nañu moo taxoon mu wàcc suñu borom foofu day mel ne day tere julli ñi leen bàyyi leen yenn question yi série de questions yi bari yi ngeen di laaj waaye am loo xam si bu ko nit ki dee laaj ci xelam am ci crainte te nekkul luñ ko bindal ci alquran ndax alquran yéen saa islam dafa waxoon ni sunu borom dafa feeñal lim farataal ci yéen leeralal leen ko am yoo xam si bàyyi na ko moom sunu borom waaye bàyyi ga du ñàkk xam wala sàgganu ca daal mooy moo ko bàyyi noonu nee na yooyu mbir yéen bu leen ko luñu toot bu leen ko liccanti bàyyi leen ko noonu dafa waxoon ni bi muy yar saaba yi ci ñàkk a laaj yenn laaj yi ak ñàkk a dugg ci yenn mbir yi comme tey lu tax yàlla farataal juróomi julli lu tax nangam laaj bi Xodar day ànd ak Moussa sax Moussa dañuy Xodar bul ma laaj dara lu dul ma leeralal la ko waaye teewul Moussa moom la Xodar di def dafa juyoog sariya lool ba xaw a mel ne mbirum Cheikh Ibra te nekkete la muy def lépp dëgg gu leer nañ ñi la ba mu ko leeralee lu tax nga rey bakkan xam nga rey bakkan moom sariatul mutahara nu bootu tasriix da koy bañ waaye teewul ba mu ko leeralee li tax muy rey moom mujj na koo nangu yàq dafa araam mu gis muy yàq ak gaal loolu alxuraan koy nettali suñu borom xam ne dafa am ci mbir yi yeneen yoo xam ni yu xóot a xóot la mu doon wan Moussa ni ko yooyu maandu ci moo gën te loolu aaya bi itam loolu lay wax xatta ala xawma min qablikum suma asbahu biha kafirin ñi leen jiitu woon doon nañu laaj ay mbir ban leen ko démontré lee wan leen ko mënuñu koo matal dañoo mujj ni kon yéen seen diini ji dafa metti moo tax lu yàlla bàyyi ci biir yow bàkko ci biir ndax sàgganu ci waaye yërmandee tax ndax bi Suraaxata ibnu Maalik mi laajee yonente bi ni ko aj gi suñu borom farataal ndax at mu nekk la yonente bi dañ tekk mu ne ko yonente bi man ndax at mu nekk la mu ni ko yonente bi di tekk ba mu ñëw naat ñetti yoon yonente bi ni ko way xata ni ko fi mu toll su ma la waxoon waaw rek dina métti ci yéen loolu te du ngeen ko mën a matal su ma la waxoon waaw dina war ci yéen at mu nekk te du ngeen ko mën a matal ni li yàqaloon ñi leen jiitu woon alag leen mooy lii mooy bari gu ñuy laaj kon doomu aadama day am loo xam ne ci diine tawxiif fii la mooy niñ ko tegee noonu la koy bàyyi ñii nga taxaw nag nga xam ne ay féministes lañ association des femmes juristes xaw ma ay féministes wala ay ñuy woote droit de l'homme ak yooyu ñooñ dañuy faral di jam l'islam tey yow jullit bi soo gisee tur wi ni tudd ak ayat alquran yi ni jàng di wax ak yooyu yow jullit da ngay yaakaar ne da ngay tàmbali naan waaw wax nañ dëgg daal moom lii moom islam moom kenn xamul lan la jigéen moom ñuy jox ñaar góor di ko jox benn jigéen nangam déedéet xaayida bii nga xam ne ci lañ teg ba àdduna dund ci ban toll nii ay siècle di ko dund xaayida boobu bu yaakaar ne yow da nga ko war a dëppaat ñi ko bëgg a dëppaat ba fexe góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy wala yooyu conséquences yi ñu gis xam nañ ni ndekete suñu borom ni mu tëralee àdduna rek noonu la war a demee te ni nga ko mën a xamee mooy sa cër yi tey jéem a la doxee sa loxo wala nga jéem a doxee sa bopp wala yooyu dafa am ni ko yàlla tëralee noo xam ne ñun forcément noonu lañ mën a dundee gëm tamit allazina yu'minuna bil ghaybi gëm kumpa rek la mën a doon boo nekkul ni lépp luñ gëm dañ ko war a mën a démontrer nekkul ni itam dañoo war a topp ay xel ba ku mel ne Cheikh Mbacke Sakho tey di toppaloo nit ñi xel ci biir alquran ak ni arab jëfee firi nga xam ne ayaat yi ak maanaay alfaaz yi day yata lawan day soppiku nu ko neexee léegi moom mu koy waxee ni mu ko déggee xarfiyan
lafziyan bàyyi maanawiyan mooy du nangu maana bàyyi taawil nga xam ne gis nga tey ñu baree bari génn ne leen ci diine ndax Cheikh Mbacké Sakho loolu mu nekk du diine loolu du diine l'islam bëgg a seppi loxoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir alquran ba noppi di misaal nit ñi nga xam ne donte bu leen ko waxul da koy joxoñ isaaratan aw talwixan ci ni yonent bi dafa manqué ndax doon indi ay xadis yoo xam si kenn waxloo ko alquran lañ ko waxloo loolu mooy wane ni kon loolu day jéem a wane ni yonent bi dafa manqué nga xam ne bu fi jaas lislaam doon dox dañ koy rey ci biir loolu naan alquran waxul nangam dafa xaram dani fajtani buuxu ijtinaab la wax waaye waxul fatrukuuxu xale yooyu day def sax reetaan te sàngara jamono yi dafa am ñu génne ni ko ginnaaw sàngara sunu borom dana wax ni innamal xamru wal maysiru xamru la wax xamru jamono ba alxuraan di wàcc mooy la naar ya daan teg seen pool ya ndox man daan teg seen pool ya di ko tàngal ñii di ko nëbal waaye bokkut ak réclès bokkut ak champagne kon sunu borom waxul champagne waaye xamru la wax ginnaaw lee dañ koy pressé moom kenn togg ko kenn tàngalu ko dañ koy pressé kon sàngara dagan naa naan ndax sunu borom waxul fenn ni bin pressé araam na waaye xamru la wax ni nañ ko maytandiku naan waxul fenn jigéen yu amee ngant bu mu woor kon na woor xadis yi nga xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha andi na ko ci wax ne yonent bi daane leen ko tere jigéen daana ñëw ni ko damaa def ngant mu ni ko fatruki salaata wa siyaama bàyyil koor ak julli moom Cheikh Mbacké Sakho ñëwaat comme ab yonent mel na ko indiwaat nu bootu tasriya di yoonalaatal nee na li yonent sallallahu alayhi wasallam dëngal nga gis am ay julli di koy wuyu si ba di julli ñaari rakka naan alxuraan loolu la wax te ñoom dégguñu arab parce que ni ñuy firi alxuraan sax ñoom noonu la nga xam ne daal kon jamono fi mu toll nii xaw naa yéeme waaye tuumaal gi ñuy tuumaal l'islam ba tax ñu baree bari yaakaar ne solution bi mooy génn ci l'islam ak yooyu dem yor sa créer sa diine bopp wala dem bokk ci diine joo xam si diine bakkan la loolu ab julli war na ko wattandiku de te loolu li ma ko waxoon li ëpp rek mooy jéem a dugal sam xel ci biir l'islam diine ji du diine xel rek mooy seet lu jub ci am xel la nga def ko loolu gis ngeen ci àddina lenn loo xam si noonu la mooy da nga koy defee rek ni nga ko bëggee ndax tey nit mën naa dem di fabriquer xaalis ut machine boo xam si day fabriquer xaalis ndax da mënu koo ñàkk ki ñàkk ba nga xam si day yalwaan nii est-ce que war naa mën a dem ñu defaral ko machine u xaalis est-ce que nit ki mën naa dem fa nuy gasee or rek di gasal boppam or di génne te amul permis ndax nit mën nay jékki-jékki rek dawal oto àdduna dañ ko organiser te loolu dañ cee fekk diine ni mu organiser nii nit ñi loolu moo tax ñu mën a dund nii ñu bëgg a dundee nii lii suñu borom wax ci alquran wala daf'ullahi naasa ba'duhum bi ba'din la hudimat sawaami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yaskuru fiha ismallahi kasiran bu suñu borom doxul woon diggante nit ñi xëy na indi nu bootu tasriix sariya nii mu ko defee kon daanaka àddina jàkka yi dana mabbu jaaykaay yi mabbu lépp mabbu kon diine islam moom mësta doon problème solution la te diine ki sunu borom njëkk a wàcce ci àddina muy aadama nitu diine la ko def ab yonent la ko def kon ci lañ xamee ni kon yor jikkoy ab yonent ci njub ci lekk lu lew ci fàggu lu lew ci maytu lu xaraam loolu la suñu borom bëgg doomu aadama nekk ko fi tubaab yi nga xam ne ñu ci bari ci ñoom sax topp nañu développement ba war a sàggane diine dem nañ ba xam ni seen population yi yaruwun ñu ko bu kenn jàpp ni ab américain dafa yaru wala ab français dafa yaru wala yooyu koo ci gis ci ñoom mu yaru bu yeboo neel diine ko yar diine dàq yar mboolem xeetu yar yëpp diine ci dàq yar islam a gën a mat ci diine yëpp alquran a gën a mat ci téere yëpp kon jullit boo xam si tey jii sa pensée yi nga xalaat sa xalaat yi nga topp nii sa fikra yi afkaaru radiya am na kon ma ci mas a yónnee série de questions yoo xam ne mu ngi ko bind lu mat 114 questions di laaj lu tax yàlla di rey ab liir lu tax suñu borom di seetaan ba liir yi feebar nit ñi di kii moom daal mel ne ku bëgg a teg suñu borom fii di ko àttee ni ko neexe man ko yow sëñ bi li ngay def nii amul fenn lu tax sa ginaaru bopp saa boo ko bëggee rendi dem rendi ko jox sa soxna mu suppal la ko ah lu tax saa boo bëggee rendi sam xar rendi ko lu tax saa bu la neexee nga dem dagg wëteen ñu defal la ci yére nga sol lu tax ni ko lu tax ngay noyyi oxygène bi ngay noyyi da nga xam fan la jógee jant bii di la kii da nga xam fan la jógee lu tax ngay
ngay jëfandikoo jant bi lu tax ngay jëfandikoo suuf si lu tax yooyu moom sëñ bi du sëñ bi yàlla moom laa yusalu ammaa yafalu li muy def kenn du ko laaj gëmal wala nga ñàkk gëm léegi nag du musiba nit ki génn ci lislaam ku mu neex génnal ba xam lan lay wàññi lislaam léegi gis nit ñi tiit naa diw li mu wax ni diw lislaam moom kenn mënu koo sikkal dara moom nit kee ciy dugg kay mu amal ko njariñ mu génn ci mu jural ko ak ñàkk njariñ waaye moom jëmmi lislaam ji moom nit ñi bu ñëpp xëyoon génn du tee mu mel na mu mel moom tiituñu ko dugg wala ko génn ñi nekk di ko ayibal ak di yuuxu ak fu ne ñu yuuxu islam mun leen ko fay jële leeru yàlla gi mun leen ko fay wallahu mutimmu nuruhu walaw karihal kaafiruun faaw leeru islam dafi des seen campagne bii ngeen jël ci réseaux sociaux yeeg yooyu xanaa ngeen jël jullit boo xam si xëy na dafa nekk ci ay problème yooyu te képp ku ci nekk ci ay problème ban lay wax naan la gis nga lislaam ni mu la seetaane gis nga nangam ba tax nga génn du tax problème ya faju problème yi moom ñoom ñoo dëkk ci àddina nii nga xam ne ñoo ngelaw li niñ dëkkee ni ci àddina dëkk feeg weer wi dëkk feeg jant bi dëkk feeg taw bi dëkk feeg melentaan yi mun ñu ko fay jëlee ñoo ma dëkk problème yi tamit suñu borom daa bind problème yi tabal ci àddina jëlaale ñu tabal ci biir àddina ñun tam dañuy dajeeg problème yi comme nii oto yi di romantee nii noonu lañuy romantee problème yi deeg feebar ak ñàkk ak yooyu yëpp dañuy dajeeg moom par force loolu xanaa nga génn àddina te boo génnee àddina mën ngaa dajeeg barsàq yeneen coono bu fekkoon ni rafetoo noo gëmee woon loolu daal laa ne woon naa ko dolliwaat julli ñi nga xam ne léegi la ñu xaw a yox-yoxee ci wàllu islam bu fi ba islam rek torox